nga juum wala nga bañ a matal Xaadim Anta aussi coach su Lamine ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu champion yi fi toog yëpp di wax ni man tey dama ñëw comme facette sponsoring bi ndax Modou li ñu naan fencum liir su neexee ndey jaa jàpp ci wagee loolu dafa am solo suñ sponsor yi dañ leen sant bu baax di nuyu bu baax waa Tampico ñooñu dañ leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu aussi waa Aram business trading ñooñu aussi nekk suñuy sponsor ànd ak ñun depuis bi ñu commencé ba léegi nii buñ jógee foofu aussi dañuy wàcc ETDR ETDR moo dama bëgg ñu taxaw ci def ci jàngat bu am solo bu gaawee baax temps bi mayu ko day gaaw mais sponsor yi tamit dañoo waaw ñu dem rek sëñ bi ñu dem rek waxal rek waaw di wax ni daal ñu ngi ciy woowaat encore une fois ñëpp waa làmb ñu ngi leen woowaat di woowaat waa Sénégal gépp ñu ñëw jàpp ci affaire yi gën a jëm kanam ndax boo seetloo instant bii nii tribunal grande instance yi nekk Sénégal yu bëree bëri instant bii réfectionnement yi ñoo ko yor nii ETDR macha allah kon ñooñu xam nga ni seen liggéey am na rigueur am na fulla am na fayda encore une fois li gën a jafe ci ouvrier yi ñoom nekkuñu ci date bi ñu waxanteeg yow bu jotee dañ lay jox say caabi te ku ne xam ne homme de tenue yi neex ñoo liggéeyal ku ñu wóolu bay liggéey ak yow rek kooku yaakaar naa ni kooku nit ku jub la nit ku ñàkk caaxaan la di wax ni comme ni ma koy waxee chaque jour rek boo amee sa terrain niil mën nañ laa tabaxal ba jox la say caabi su fekkee aussi da nga commencé sa tabax ba mu des finition mën nañ laa finitionnel ba mu jeex jox la say caabi di wax ni aussi ñi ngi yëngatu daal ci yu bëree bëri wàllu plomberie bi xam nga ñi ngi ciy yëngatu armignon bi bàyyiwuñ dara daal lépp loo xam ne daal ci wàllu construction la ñoo ngi ciy yëngatu xëy na waxtu yi moo xaw a xat sax ba yu bëree bëri mënuñu ko yaatal mais ñi ngi woo ñëpp insha allahu rabbi le 9 aussi buñ ci ñëwee dinañ ci gis yeneen ak yeneen daal ñi ngi woo ñëpp ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi kontaan aussi bu baax a baax ci teewaayu Boy Niang bii nii dafa nekk loo xam te ne loo am solo la bien vrai suñu biir la bokk mais lii aussi lu ñu kontaan trop la ñu jàpp ci organisation bi yëpp nag ñi ngi leen di sant bu baax ñi ngi leen di gërëm waa TDR Events bàyyiwuñ kenn suñu limee juum ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp Modou sama bébé aussi suba la anniversaire am aussi macha allah joyeux anniversaire au bébé ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire mbokk yi ETDR dafay yëngu ci bâtiment BTP génie civil construction lépp mooy li nga xamante ne mooy ETDR yaakaar naa tribunal grande instance yi am Sénégal yëpp dégg ngeen mu ne ETDR moom moo ko liggéey loolu day wane ni ETDR mi ngi liggéey lu am solo ci wàllu construction ci wàllu bâtiment Père Bourkhane moo fi teew tey ci tur moo jiite manager yi maa ngi lay nuyu bu baax a baax tey lan nga ñuy wax ci bisu le 9. auzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci Baay Laay ak Seydi ñu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp di wax alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin sunu yàlla mayee ñu toog fii tey jii doon ki gën a mag fii ci jotaay bi mais du lenn lu dul sagal buñ may sagal ndax lii ñoom rek mënoon nañ koo def ba mu jeex tàkk waaye sagal ma moo tax ñu invité ma ci bés bi Modou Père sànq da ngeen wax ci kii xale bi Prince Sissoko mu nekk koo xam ni waruñuy fàtte ay jëfam ndax dafa ñëw ci bi mu waree ñëw ànd ak xale yi di leen promouvoir tey ji pour juste wax rek Koña mi nekk Amérique ak Boy Bawol waaw ba mu tëggee seen combat ba pare leen utal ay contrat ñu dem ba léegi ñu ngi foofu ak Dolf ak Thiat maa fekkee buñ doon lim du jeex waroon naa dem Memphis man moo tax mënuñoo waxte brossé wuñu foofu parce que gis nga ñun jeunesse bu mel nii lañ soxla làmb ji làmbu xale la xale koy tëgg xale koy présenté xale lañ ko tuddee dëgg la ay xale aussi ñoo koy bëre 2008 laa àndoon nag xale yii tey muy ñoom Assane Ndiaye nii ñoom Moustapha Kandji ñoom Boy Niang ñoom Kandji production Boy Niang mii toog 120 000 yi ma Kandji njëkk a fay ci Boy Niang mii la ma ko fayee c'est ça 120 000 francs bu ñu toogee tey jii ba plateau bii ñu toogee nii mu rafete nii man mii maa ci gën a kontaan man mi nga xam ne maa fekke woon boobu ñu nekk ay poulain samay poulain maa ànd ak ñoom ñuy liggéey bi dara nekkulee dara ba tey ji ñuy def lu toll nii diggante Kandji Moustapha Kandji mii ak Boy Niang man maa leen présenté ñoom ñaar kon bu ñu toogee kii nekk promoteur tey ji invité kii nekk champion boo xam ni c'est un chevronné muy préparé combat bu mag yàlla na ko ci yàlla may ndam c'est ça dañuy wax ne rek journée bi
du journée boo xam ne bu ñuy tâtonner la ñii su doon làmb dañuy wax dañoo mbapat. macha allah. xam nga bu ñuy wax ni koo xam ne yaa fayoon Boy Niang 120 000. ba tey jii nga yor programme bu toll nii mu nekk plateau bu rafet. double moteur ak mujj di ko bëre. ak xale yi nga xam ne ñoom lañ ci teg. en tout cas dañ leen di ñaanal yàlla bonne continuation. macha allah ma leen di wax ne yëg naa nag taxawaay bii nga xam ne moom ngeen ma fi invité ma ñëw taxaw. macha allah yëg naa ko bu baax a baax a baax yàlla na yàlla jàppale leen. macha allah kontaan nañ ci yow bu baax a baax Kandji de ak a mën ci bisam Kandji ngay xoox lañ ànd di xeex. Mor Mbaye sama nijaay maa ngi lay nuyu bu baax loo wax. waaw Mamadou maa ngi lay fay. aha di la tatagal di jox sa wàccuwaay. di nuyu ñi teew ci jataay bi ñëpp. di ci jiital suñu PDC Moustapha Kandji. di nuyu champion yi. di leen wax ni nag champion yi ngeen di teel a ñëw. ndax bis bi ku ne xam na ni léegi signature contrat yi minuit la yem. kon yaakaar naa lu mel noonu bu organiser lu mel nii da ngeen a war di teel a ñëw. di nuyu Sénégal gépp di nuyu sama sëriñ sëñ Abdourahmane Mbacke Mbar di nuyu waa kër Samba Kane di nuyu waa kër Mbaye Fall gi ma jóge di nuyu axlu làmb li may wax nag ci PDC laa koy wax ku Kandji production muy sama waaja ku baax ki nga xam ne bi ma duggee ci làmb 2013 bu ma masaa ñëw ci biir làmb ji booba ku ne xam na ni promoteur bu ndaw buy ñëw ci làmb bu bees day wéet mais heure bu ma masaa ñëw daf may lëng may ma loolu ñu naan bës. bu ko defee waa làmb di ma xam par ndànk muy Kandji production. muy nit ku baax. nit koo xam ni maa ngi moom li may wax ni maa ngi moom ba ni ànd yu bari xewagut kon yaakaar naa lii nii mu defalu ko boppam ñun la ko defal ñoo ngi koy sant di ko gërëm ndax li mu teg nii li muy def nii ñun fi ñu toog. noonu ko dàq. macha allah moo ñu dàq wax. macha allah macha allah kon yaakaar naa bu nu fi tegee tey jii ñuy wax. ak mbaaxam la ak yarom. kontaan ci yow ak kii Amaro Gueye ñu ngi lay siyaar. di la tatagal di la saa ci waay. jërëjëf président Waly nag. dinañ fa ñëw. jàppale leen ma waay temps bi baaxul temps bi jeex na. président Waly sunu président la ñun ñëpp. jërëjëf ñu géwël yëpp. jërëjëf macha allah. kontaan ci yow maa ngi nuyu El Hadj Goro Ndoye di nuyu waa mafia bi yëpp. jaajëf di nuyu sama yaay Mamadou dama am ñaari jigéen. sama yaay xoolal temps bi daf maa xoj sama jarbaat ñaari jigéen rek. xaar maa ngi koy nuyu en face Nestlé jaaykatu pneu. macha allah di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu axlu lamb di nuyu jaaykatu pneu yëpp jërëjëf. kontaan ci yow lay nuyu di nuyu Xaadim Ànd Seck di nuyu Sénégal gépp di nuyu sama yaay di nuyu Nene Gall di nuyu. sama yaay jàppale ma temps bi daf maa xoj torop jërëjëf. kontaan nañu ci yow bu baax a baax Ama Dia le 8 juin lañ ko tuddee drapeau te yaakaar naa Ama Dia aussi buñ ko tuddee drapeau làmb la ñu tuddee drapeau le 8 juin ñi ngi ci woo ñëpp man de incha allah dinaa ci teew. Boy Niang 2 mots rek yow lan nga may wax ci bis bi ndax yaakaar naa ne ku wax Boy Niang wax la famille Kandji. waaw asalaamaaleykum Modou maa ngi lay nuyu bu baax. di la ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp. et puis comme ni ñu ko waxee temps bi bëriwul. mënoon naa bañ a wax sax parce que man sama présence fii rek wax la. macha allah donc comme ni ñu ko waxee rek Kandji production suma ay nit lañu yàlla boole maa ak ñoom ba ñuy début ba léegi. man lu ma nekk ñoom ñu ngi ci moo aussi noonu la def tamit ñoom lu ñu nekk rek man maa ngi ci. macha allah donc ñu am journée bu neex boo xam ne ñu ngi ko